yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. مداتو مرحلة دالي برولي مرحا وانا عن مثلي كل ولي مداتو مرحلة دا ما ينبى مع غيوبي وكفانا الذنبا مداتو عند الناس قلوى مرحا كفاني العدا والبلوى مني إلي خدمتي قد لا سمت. commune bi nga xam ne moom kii moo ko jiite muy Louga moo ko jiite moom mooy Sintako bi ànd ak ñi nga xam ne ñooy conseil communal bi ak maréchalu carabinieri bi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di leen dalal jàmm bu baax kon xam naa ci loolu ci la ñuy joxe kaddu yi. Serigne Matar Kane président de la Dianétion di votre chef. wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Urgo mei saluti alla giunta comunale, soprattutto il sindaco il signor Gatta, Serigne Mamor Mbacké e tutto l'associazione. Ringrazio anche per vostra accoglienza oggi, come domenica, un giorno impegnativo, soprattutto il contesto con cui che ci troviamo oggi. La ringrazio di aver accolto l'associazione in casa nostra e vostra e il comune. Vi do il saluto dall'imam Serigne Fallou Mbacké e alcuni dirigenti dell'associazione. Un nominativo basterebbe Serigne Bassirou Dia. Saluto anche tutta la comunità pontevichese e soprattutto ai nostri ospiti che vengono da tutta l'Europa. Sia in Francia, in Inghilterra e altre parti dell'Europa. La ringrazio, signor Ser, lascio il parola a voi. Che ricorda momenti bellissimi, la 26ª edizione che è stato dichiarata la giornata dedicata alla nostra guida spirituale Cheikh Ahmadou Bamba. A fianco alla sua destra c'è il suo eccellenza signor Djibril Fofana, console generale del Senegal a Milano. Alla sua destra c'è l'imam della moschea di Pontevico del centro culturale Serigne Fallou Mbacké e la persona che ha appena finito di parlare è signor Matar Kandji, che è il presidente dell'associazione dei senegalesi di Pontevico, della confraternita musulmana Mouride. Alla sua destra c'è Serigne Bassirou Dia, che è stato un primo presidente, Serigne Murtada Mbacké, fratello della sua eminenza, Modou Mbow, che è stato anche lui presidente, ingegnere Bu Konate di Trieste, che è anche lui un importante postante della comunità senegalese, e Moustapha Fall, che è stato anche a sua volta segretario generale. Dietro la sua eminenza c'è Mokhtar, a chi andrò a cedere la parola, Makhtar Diop, che è il segretario generale dell'associazione senegalese. Signor segretario generale, le cedo la parola. Grazie. Buongiorno a tutti, a nome mio e tutta la comunità senegalese rivolgo un saluto di gran cordialità a tutti i presenti, particolarmente al signor sindaco Luca Bosio, al suo eminente Serigne Mamor Mbacké, a sua eccellenza Djibril Fofana, Faustina Gatta e tutti i presenti. Con il cuore colmo di gratitudine voglio ringraziare i cittadini di Pontevichesi per aversi accolti con tanta generosità e spirito di collaborazione. Questo gesto si ricorda che la pace si costruisce anche con piccoli atti di apertura, di fiducia, di umanità, proprio come quello oggi celebriamo insieme grazie a Faustina Gatta. Parlando di pace, riferisco al fondatore della comunità Mouride Cheikh Ahmadou Bamba, guida spirituale e servitore del profeta Mohammed, pace e salut su di lui, la cui missione fu quella di portare luce di un mondo segnato dall'ingiustizia, dell'oppressione e delle guerre.
La pace secondo Sheikh Ahmadou Bamba non è solo assenza di conflitto, è uno stato interiore che nasce dalla sottomissione sincera a Dio, dall'autopurificazione e dal rispetto verso ogni creatura. Egli scrisse: Dio ama coloro che perdona, coloro che sopportano, coloro che non rispondono all'odio con l'odio. Nei suoi poemi mistici e nei suoi atti Sheikh Ahmadou Bamba insegna la resistenza pacifica. Quando fu arrestato e perseguita dal colonna francese, non risposto con armi o rivolte, ma con la pazienza, il sapere e le preghiere. Il suo esempio si insegna che la vera forza è quella di spirito e della fede, non della violenza. Per Sheikh Ahmadou Bamba la pace nel mondo inizia con la pace del cuore. Egli affermava che l'educazione spirituale è la chiave per costruire una società giusta. Solo un'anima purificata può vivere in armonia con il prossimo. Invitava a rispondere al male con il bene, educare il giovane alla rettitudine e al servizio, coltivare l'amore per Dio e per il prossimo, vivere con umiltà, pazienza e giustizia. In un mondo diviso di conflitto, ingiustizia e incomprensione, Sheikh Ahmadou Bamba si offre un messaggio universale. La pace è un dovere spirituale, è un cammino da percorrere ogni giorno con sincerità. Che il suo esempio si ispira a essere costruttore di ponti, ambasciatori di misericordia e difensori della verità, con la lingua, con il cuore e l'azione. Che la pace di Dio sia con tutti voi. Desidero concludere esprimendo a nome di tutti noi i più sentiti ringraziamenti al sindaco di Pontevico, il signor Luca Bosio, per la sua cortesia e disponibilità e per l'apertura dimostrata nel favorire questa collaborazione. La sua presenza e il suo sostegno rappresentano un esempio concreto di come le istituzioni locali possono contribuire attivamente alla promozione della pace e del dialogo interculturale. Desidero inoltre esprimere il nostro più sincero ringraziamento a Monsignor Federico Pellegrini per la calorosa accoglienza e la disponibilità dimostrata. Un grazie speciale va anche all'intera comunità che ha saputo aprirsi con il rispetto e spirito di condivisione. La vostra partecipazione attiva e la volontà di collaborazione sono segni concreti di un impegno collettivo per la costruzione di una società fondata sulla pace, sulla comprensione reciproca e sul bene comune. Ci auguriamo che questo incontro sia solo l'inizio di un cammino condiviso dove istituzioni, comunità religiose e cittadini possono continuare a costruire insieme ponti di dialogo e di fiducia. Vi ringrazio per l'attenzione. Grazie signor segretario generale di queste bellissime parole in nome della comunità senegalese di Pontevico, in particolare in generale di Brescia. Adesso col vostro permesso cedo la parola al console generale signor Djibril Fofana, rappresentante dello Stato sénégalais in Italia. Bonjour à tout le monde, monsieur le maire, général Seigne Mamour Mbacké. Salam alaikum à tout le monde. Porgo i distinti saluti in nome dello Stato senegalese alla sua eminenza Serigne Mamour Moutada e anche a tutta la giunta comunale, soprattutto il primo cittadino, signor Luca Bosio, sindaco di Pontevico. Voilà, donc je me réjouis de l'accueil qui nous a été réservé ce jour à moi et à toute la délégation que Serigne Mamour Mbacké a conduite ici. Sono contento dell'accoglienza che ci è stato riservato, la delegazione che accompagna, ma soprattutto l'accoglienza che è stata riservata alla sua eminenza Serigne Mamour Moutada. L'événement qu'il est venu perpétuer ici, le 8 juin, c'est l'œuvre du vénéré marabout Cheikh Ahmadou Bamba, qui, à travers ses enseignements, véhicule la paix, la fraternité et le respect dans le monde. Questa giornata che andremo a celebrare oggi, che celebriamo da 26 anni, è opera di Cheikh Ahmadou Bamba nei suoi insegnamenti di pace, di dignità, ma anche di rispetto di ognuno di noi. Ce sont les enseignements que le vénéré marabout a toujours véhiculés au Sénégal et en Afrique. Sono gli insegnamenti che Cheikh Ahmadou Bamba ha sempre dato alle sue persone, in Senegal e anche nel mondo intero. Si aujourd'hui, Serigne Mamour Mbacké
vient ici en Italie, ira plus tard aux États-Unis et un peu partout dans le monde pour perpétuer cet héritage-là. E se Sosegno Mamor è in Italia, che andrà nel mese di luglio in America, è sempre per perpetuare questa tradizione. Nous ne pouvons que l'accompagner. Non potremo nient'altro che accompagnare, secondarlo. D'autant plus qu'il vient ici en Italie au sein d'une communauté qui s'est distinguée de par son amour du travail et sa volonté de vouloir habiter. E poi d'altronde viene in nome di una comunità che proprio ha fatto vedere la sua volontà di adattarsi, ma anche di dedicarsi alla cosa più importante che è il lavoro. Et d'avoir de bonnes relations Che stanno coltivando benissimi rapporti dans la communauté dans laquelle elle s'est insérée. nella comunità in cui si è proprio installata. Donc on se réjouit de la coopération qu'il y a entre l'Italie et le Sénégal. Siamo molto contenti dei rapporti, della collaborazione che si tra il Senegal e l'Italia. C'est pour cela que nous remercions les autorités qui ont bien eu l'amabilité de nous recevoir aujourd'hui. Perciò ringraziamo di cuore per l'attenzione e poi la volontà che hanno avuto, proprio la disponibilità di riceverci oggi. Et nous vous témoignons de notre volonté, de la communauté sénégalaise de manière générale, E vi testiamo la nostra volontà della comunità senegalese in generale de s'inspirer ou bien de s'inscrire dans la volonté de vivre en commun avec l'Italie, pays dans lequel nous vivons di aujourd'hui. ispirarsi oppure di iscriverci in questa dinamica della volontà dello star bene in comune che c'è dall'Italia. Voilà, nous vous remercions de cet accueil. Et Ringraziamo di questa bella accoglienza. voilà, merci beaucoup. Merci à tout le Grazie monde. mille, grazie a tutti. Voilà, merci beaucoup. Grazie mille. Merci Son Excellence, Michel Djibril Fofana, représentant de l'État sénégalais. Il est le consul général de l'État du Sénégal à Milan. Nous le remercions pour cette allocution hautement significative à plus d'un titre. Maintenant, avec votre permission, adesso col vostro permesso, cedo la parola al signor Faustino Gatta, il cui impegno, la cui dedicazione ha fatto sì che si crei questo ponte che favorisce gli scambi socioculturali tra il Senegal e è stato onorato dal presidente senegalese signor Macky Sall, l'ha elevato proprio a una decorazione molto importante in Senegal per proprio il suo impegno per la comunità senegalese. Chiedo un applauso per il signor Faustino Gatto. Prima di applaudire almeno fammi parlare, che puoi anche contestare quello che dico. nee na bala ma ko tàcc naa xam dugg na xale li ñuy wax sa xëy na du leen neex kon bala nee dañuy wax rek toujours wax ju leer la ñuy wax. Sì. Il saluto mio sicuramente al signor Sindaco che ha seguito e non da oggi questa comunità. maa ngi nuyu di ci jiital premier citoyen muy Sendako nga xam ne mi ngi doon topp doxinu topp mi ngi doon topp commune Sénégal yu tàmbaliwul tey. Saluto le autorità presenti e vorrei tramite suo mandare un saluto anche al Presidente della Repubblica e al Governo del Senegal che sono al corrente e seguono anche l'andamento di questa nostra comunità. maa ngi jaar ci ki fi teewal état sénégalais ngir nuyu ki nga xam ne moom mooy kilifa réew ma président nga xam ne lépp loo xam ne am na fii ñoom leer na leen xam nañ ko yëg nañ doxin bi nga xam ne mi ngi am fii. Però una piccola osservazione mi permettete di farla. ngeen mayoon nag ma am loo xam ne dama ko seetlu ma wax ko. Però non sono soddisfatto. loo xamante ni neexuma nag. Il fenomeno migratorio continuiamo sempre a sentirne parlare, a essere pressati, vorrei dire tutti. nee na li nga xam ne moo jëm ci wàllu nit ñi di ñëw muy phénomène migratoire nit ñi dañ ciy wax mu naan dem ba booy suñu nopp ci wax ji. Io vorrei partire da questo fatto, questo diritto che ha l'uomo. damaa bëgg a tàmbali nag ci droit boobu nga xam ne nit am na ko. Noi in Italia oggi abbiamo, sto alle notizie di stampa naturalmente, 80-90 mila giovani, diciamo giovani dai 20 ai 35 anni che emigrano dall'Italia. dañuy am sax ay information yoo xam ne mi ngi jóge ci am 80% ay xale yoo xam ne ay xale lañu nga xam ne dañuy jóge di dem ci yeneen dëkk yi. E questo ci rincresce perché impoverisce anche la nostra società. loolu nag day doy waar ndax fu ñu jógee itam fu ñu jógee dañ leen di bàyyi ci loolu ndax mbooloo mu toll fu mu bàyyi ko dafay bàyyi loo xam ne waroon na ko faa def te def ko. Però penso che nessuno di noi salterebbe su a dire no, non ho diritto di andare. non è kenn ci ñun nag amul droit di nit moom kenn amul droit boobu. Il diritto di migrare, di cercarsi il posto al mondo, è legato alla libertà personale costituita ormai in tutti gli stati, costituita ormai dalla umanità.
nee na nit ki maanaam am droit émigré fu ko neex ngir maanaam dundam amélioré nee na loolu moom droit la boo xam ne nit dafa am te ñëpp reconnaître nañu ko àdduna bépp reconnaître nañu ko. Quindi fissato il diritto di ciascuno di cercare il suo posto al mondo. nee na kenn ku ne ci ñun am mën a am liberté dem xool fa nga xam ne moo ko gënal ci àdduna mu dëkk fa. D'altra parte c'è il diritto e anche il dovere degli stati di regolamentare queste libertà. nee na ci loolu tamit réew yi am nañ ak yelif muy droit ak devoir ci fexe ba nga xam ne danañ normaliser loolu nga xam ne moom mooy immigration bi. Quindi c'è diritto e diritto, quindi il problema è quello di armonizzare questi diritti, nee na kon li am rek mooy nañ fexe ba harmoniser ko teg ko ci aw yoon. Perché la tensione tra diritto di migrare e il diritto di regolamentare non deve portare a paralizzare le azioni. nee na droit bi nga xam ne nit am na ko ci immigré ak droit bi ñu am ci maanaam mettre ko en règle nee loolu warut a mën a fexe ba leen dara du dox. Sapendo che il diritto che ha la comunità di regolamentare deve essere basato sul bene comune per tutti. nee na maanaam loi yi nga xam ne ñu ngi ko war a teg wala ni ñu ko war a régulariser dafa war a sàmm ak yelleefu kenn ku ne ci ñun mooy ki ñu fekk wala kii ñëw wala ki fekk si. L'unico criterio valido per coordinare i vari diritti per la comunità, per lo Stato è il bene comune. nee na kon li nga xam ne mooy doon maanaam base li ñu lekk ci mooy kenn ku nekk maanaam am jàmm ci mu nekk mooy son bien mooy maanaam kenn ku nekk ne ci jàmm. Quindi ecco l'invito che dobbiamo sempre tenere presente è che lo Stato ha questa funzione e a questa deve tendere. nee na loolu la bëggoon rek ñu bàyyi ko xel bu baax ndax du état bi moo ko war a def moom wàccuwaayam la kon war na ci taxaw bu baax a baax loolu la bëggoon waxtaan ko ak yéen. Precisato questo, noi abbiamo a che fare oggi con i senegalesi, con quelli che vengono dall'Africa. Ho letto proprio in questi giorni, e lo cito per non sbagliare, da una molto importante assemblea. L'assemblea è il continente che dominerà la crescita economica e demografica dei prossimi anni. mu ne assemblée boobu mooy loo xamante ni mooy am mooy réguler mooy jox lépp loo xamante ni moo jëm ci at yi ñu jëm. Abbiamo anche tutto l'interesse a tenerci li buoni. kon kenn ku ne ci ñun loolu ba nga am ci loolu na nga ko téye. Un'altra osservazione poi mi taccio. nee na beneen wax bu may wax rek après ma yamal sama kàddu foofu. Venerdì, 2 giorni fa, ci siamo incontrati anche col vescovo di Brescia. nee na ñaari fan ci ginnaaw daje nañu ak ñi nga xam ne mooy kilifa kër la Brescia. Naturalmente il problema immigrazione è strettamente legato anche al dialogo interreligioso. nee na immigration xam nañ tamit dafa lié strettamente ak li nga xam ne maanaam moom mooy waxtaan ci diggante diine yi jàmm. Ecco, la parola che è venuta fuori, che anch'io ho ripreso da un discorso del Papa, è quello concordia. nee na li nga xamante ni mooy baat bii génn te maanaam te Pape bi nga xam ne moo fi bees wax ko mooy ànd ci jàmm muy déggoo. E questo che è un termine che vorrei riprendere qui con lei, signor Sindaco, e con l'amministrazione. nee na baat boobu muy déggoo jàmmoo mooy baat boo xam bëggoon naa ko fii sa kanam yow mi nga xam ne yaay yilif dëkk bi yaa ñi ngay jàppale. Concordia non vuol dire solo regola e intelligenza, vuol dire anche cuore. nee na jàmmoo du ne rek ay règle yoo xam ne day doon règle yoo xam ne day maanaam nit ñi bëri waaye nag mooy respect mooy jàmm. Il sindaco è la persona che è incaricata di risolvere i problemi, magari non ascoltando chi dice che vanno creati, ma quello di risolverli. nee na sindaco nee na maire bi nag moom mooy fexe ba saafara lépp lu kon boo fexe kenn koo xam ne xëy na ko yàqal liggéey boobu. Ecco, ti auguro di cuore proprio che con questa concordia che è già presente con tutti i cittadini valga anche con tutte le persone che sono presenti sul territorio che devi amministrare. nee na jàmm googu ak déggoo nga xam ne am na ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koom bi yëpp wër na yem ci ñoom rek waaye war naa yaatu ci képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw di ko dox. Grazie. jërë ngeen jëf. Per dare un breve quadro della persona che rappresenta l'incarico che ricopre la sua eminenza Serigne Mamor Mourtada è una delle cariche religiose più importanti del Senegal e nipote del fondatore della comunità senegalese, della confraternita Soufi islamica, la Mouridia, che ha sede in Senegal. È una persona molto aperta al dialogo e all'incontro tra popoli, perché lui crede sempre che le nostre diversità sono una fonte, sono una forza unificatrice di tolleranza, di condivisione e di dialogo, e non un'arma per farsi la guerra oppure per le diffidenze oppure i pregiudizi. È una persona molto aperta al dialogo, come lo dicevo prima, e
è impegnato sempre sul fronte religioso, anche sul fronte dell'educazione. In Senegal dirige un gruppo di quasi 100.000 studenti e alunni proprio su fondi propri, per dare il miglior regalo che si può dare a un popolo, che è l'educazione e la formazione. E non si limita soltanto a educare e formare, ha creato delle strutture che gli permettono che queste persone, una volta che raggiungono il loro percorso formativo, riescono ad inserirsi nel tessuto sociale per poter essere cittadini attivi che partecipano in modo importante nell'andamento del paese. Serigne Mamour su questo fronte sta facendo tantissimi sforzi e gira tutto il mondo per incontrarsi con varie... Mi diceva di alzare la voce, mi serve perché abbiamo un lungo percorso da fare, perciò chiedo scusa. Serigne Mamour è sempre impegnato su questo fronte. Abbiamo visto che è stato premiato dall'Istituto Leonardo Melandri di Forlì per il suo impegno interreligioso. Ha vinto il premio Leonardi dell'Istituto Religioso di Beltinoro nel Forlivese. È stato per 2 volte ospite in Santa Sede. Nel 2008 è stato ospite del Papa Benedetto XVI, sempre in questo ambito. E nel 2018, esattamente il 20 giugno, è stato ospite in Vaticano, in Santa Sede, del Papa Francesco, per cui dai le nostre condoglianze per la sua perdita, una persona che era aperta al dialogo. Quindi lui crede che la pace, prima di essere tra i popoli, prima delle religioni, essere tra i popoli, perché la religione è una convinzione. Bisogna che la religione... Bisogna che la gente si metta d'accordo, perché la diversità è sempre ricchezza. Mi permet préciser questo prima di dargli la parola, kon dama doon leeral rek sëriñ bi taxawaayam ak liggéeyam ci àdduna bi ak ni mu ubbeekoo ak li nga xam ne noonu la joxe loxo ñëpp dem Vatican ñaari yoon, waaye itam ñu jox ko prix Leonardo Melandri ngir taxawaayam fële ci Forlì. Su questo cedo la parola a Sua Eminenza Serigne Mamour Cheikh Ahmadou Moutala. Era presente lì quando il Presidente della Repubblica Senegalese ha dato la decorazione al signor Faustino Gatto per il suo impegno. Grazie mille. Inni ukhatibu an-nasara fi ardihim limaliki mutarra tayaqanu bi annani ilahi abdun khadimun li rasulillahi wa annani ma siltu sa tabarru'i min kulli man bil kufri su tajarru'i wala udahinu sawi tanassuri insa man yamunu bit tabassuri subhanahu rabban ilay artaji wa minhu tafrijal kurubi artaji akrim bihi rabban yaqudu ma yurid minal muna liman minal khalqil yurid alayhi usni abadan waskuru wa bifadi wa lisani askuru. Grazie, mi ha anche ricordato il fatto che questo è l'inizio di un lungo percorso che dobbiamo fare con la Sua Eminenza, perché è giunto nel Senegal con un'importante delegazione per presenziare a questa ricorrenza dell'8 giugno per la 26esima edizione. Farà la stessa cosa a Rimini, lo farà anche a Cagliari, perché sono sempre giornate dedicate a Cheikh Ahmadou Bamba. A Rimini il 12 giugno e a Cagliari il 22. E il 28 di luglio andrà in America per la 37 o 36esima edizione della giornata simile dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba, e l'aula della grande sala delle Nazioni Unite che ospita questo incontro, quindi per darvi farvi un quadro dell'importanza che dovete proprio queste ricorrenze. Grazie mille, Sua Eminenza, vi la cedo la parola. Kon bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu Sidna ko monsieur Lucas di nuyu mboolem conseil municipal bi soxna si, di nuyu tamit Gata, di nuyu commandant carabinier yi, di nuyu tamit tàmbalee ko ci consul général bu Sénégal ak délégation bi nga xam ne yëpp ñi ngi koy nuyu bu baax, di leen balu ak ci bésu dimanche bi nga xam ne bésu noppaliku la. Signor Eminenza, innanzitutto inizia a salutare il signor Sindaco, a tutte le autorità, al consigliere comunale, al comandante dei carabinieri, il maresciallo dei carabinieri, il comandante della polizia locale e tutti i presenti. Vi ringrazio, visto che oggi è una giornata impegnativa, essendo anche di domenica, nonostante questo siete anche qui presenti.
xëy na xam nañ ne sax ñoom amuñu bésu noppaliku wante léeg-léeg tamit bu leen koy yoon mayee kenn waru ko nangu ci ñoom. Sa bene che non avete neanche un giorno di riposo, però anche se la legge vi permette che avete il vostro giorno, non è giusto anche rubarvi anche quel tempo di riposo che avete. ñu ngi sant bu baax di sant monsieur le maire ndax bi ñu ñëwee fii wax nañ nu ubbiku bi ak taxawaay yi nga xam ne yëpp taxaw nañ ko communauté bi. Ringrazio molto soprattutto il signor Sindaco perché quando era appena arrivato l'hanno spiegato il suo impegno e l'apertura che hai dato verso la comunità. Sunu ñëw bi nag bii yoon war na mat lu ëpp ñaar fukki at ak lu ëpp boo xam ne sëñ Mourtada moo ko tàmbali woon ci dëkk bi. Sua presenza così non è soltanto la prima, ma più di 20 anni che veniva insieme anche col suo padre, sëñ Mourtada Mbacké. bi ñu fi ñëwee tamit jàmm moo ñu fi indi woon mooy jaxasoo ak ñoom wante liggéey ngir bokk ak ñoom loo xam ne day jëriñ ñëwuñu sax pour rek jël dara wala wut suñ bopp yëfi bopp daal di dem wante dañuy ñëwoon pour ànd ak ñoom participer ci lépp loo xam ne dafay développer. Ha detto che quando siamo venuti qua non è che eravamo venuti soltanto così, ma sono state per la pace. Per una collaborazione, soprattutto quelle che fate per la comunità, per avere una convivenza più cordiale. Looloo taxoon moom bi mu nekkee ak Sindako moo njëkk a joxe bés bi muy bésu le 8 juin muy bés boo xam ne daf ko joxal musulman yëpp la ko jox mu tam jaate ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Per quello che quando era sindaco il signor Faustino Agatta aveva dedicato questa giornata a Cheikh Ahmadou Bamba, che l'ha dedicato ma non tanto per la comunità mouride ma per l'intera religione musulmana. Booba ba léegi ñu ngi fii ñëw di dëkk ak ñoom di leen sant ci loolu tamit parce que dëkk tamit ci koo xam ne xëy na woote ngeen ci ay culture woote ngeen ci lu bare jombul ngay am ci moom toujours lu la naqadi waaye it mësuñu gis lu leen naqadi ba tax mu lu ëpp ci loo xam ne war nañ na ko wanin wu metti bi. Detto che non è facile, nonostante tutti questi anni la convivenza è sempre stata proprio pacifica, che non è facile convivere con delle persone che non è delle stesse culture né delle stesse religioni. Di sicuro ogni tanto sarà qualcosa che non è gradito, però tutto questo non ha cambiato niente per il vostro comportamento. Balaa loolu tamit danañu sant ñu santal ñu gouvernement Italie ndaxte sunu centre culturel bi nekk fii ñoom ñoo ko financé defar ko defar bu am solo boo xam ne xëy na ñun bëggoon nañ ko mais mënuñu ko woon defal suñu bopp donte sax yéene woon nañ ko mu transmettre ñu cant boobu ci gouvernement su. Attraverso il giunto comunale, al sindaco, i ringraziamenti dallo Stato italiano che ha dato la possibilità di rinnovare il centro che abbiamo fatto grazie allo Stato italiano che sinora soltanto non riusciamo neanche a farlo. li ñu indi tamit mooy daje ak communauté sénégalaise bi fi nekk loolu dañ koy def ndaxte ñoom dañuy xool ci ñun nekkuñu ay buur wala ay ñoo xam ne dañu nekk ci wàllu lu seq lu dul jàmm lañ ak seq ak ñoom wante dañu yaakaar ci ñun ci wax ak jàppale leen ci doxiin loolu mooy moo nu indi woon a di Serigne Mourtada. Adesso che vengono qui non è che è per la comunità, loro non sono dei re, però visto che sono dei referenti per la comunità senegalese, soprattutto mouride, da Serigne Mourtada Mbacké a lui ci si vengono qua per magari portare il loro sostegno, essere sempre un referente quando vengono qui. moo tax bu ñu ñëwee dañuy bëgg toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñu xool lépp loo xam ne xëy na dana leen metti te xëy na wax nañ ko wala waxuñu ko ñu mën cee waxtaan ak ñoom bu ñu demee ci suñu communauté waxtaan ci ak ñoom moo tax bi ñu ñëwee bërki démb ànd nañoo monsieur le conseil général bi nga xam moo fi nekkal Sénégal ak le maire Gade ak délégation bi ñu dem ci préfet après ñu dem ci église bi ni ko Gade waxee. loolu lépp liñ ci jublu rek mooy xool ak lépp loo xam ne gis nañ ne danañ ko war a waxtaanee te mu metti leen ci nun
buñ toogee ak ñun comme jotaay bi ñu war a tey toog ci ngoon mën caa waxtaanee ba lépp luy defar ak luy tax mu diggante bi du rafet ñu dindi ko. Le visite che sta facendo di cortesia e non è soltanto che per magari per avere un confronto con l'amministrazione comunale del governo, come l'hanno fatto l'altro ieri, è andato a trovare il prefetto, poi il vescovo, per parlare magari dei problemi che hanno la comunità in cui possono confrontarsi, che oggi, che l'incontro che abbiamo il pomeriggio, riesce a magari a parlare con la comunità delle difficoltà che stiamo incontrando insieme con l'amministrazione anche gli cittadini. fii nag ci Pontevico ñi ngi koy sant bu baax ndax bi ñu ñëwee wax nañ nu bu baax ni nga xam ne la ubbee ko ba lii sax wane na ko ba su tey ba ñun tamit lépp lu ñu fi def ndax kër gi bi ñu koy jënd ñu ko amuñu woon xaalis dañ doon dajale suñu ay ñaari dërëm tuuti di ko dajale loolu ku koy def ci dëkk bëgg nga fa def dara mooy bëgg nga dëkk ak ñoom wante bëgg nga dëkk gu jàmm wante mënuloo def loolu ba pare di fa bëgg loo xam ne aw lu leen dul développé la. Ha detto qui a Pontevico vi ringraziamo perché, come ha detto prima, quando è appena arrivato l'hanno spiegato l'apertura che avete, tutto questo. Quando avevamo comprato questa sede, l'avevamo comprato, non è che avevamo i soldi proprio, però abbiamo raccolto dei fondi tra i senegalesi che erano qua per comprarlo. Una comunità che fa quel gesto lì, un paese vuol dire che vuol vivere con quel paese, vuol partecipare alla crescita di quella città. mooy ni ma ko waxee rek ñëwuñu rek pour wut suñu njariñul bopp dem wante dañuy ñëw pour participer loo xam ne dafay boole dëkk bi daf koy gën a yokk te loolu tamit ñi ngi danañ ci def lépp loo xam ne dañ ko mën def li ci desit mooy confiance bi xam ne gis nañ ko mooy ubbil ñu bunt danañu fexe tamit ba mérité ko ba lépp loo xam ne gis nañ ko ci loo xam ne dul noonu xëy na mbooloo bu amee dana am ñoo xam ne danañu du nekk ci la ñu war a nekk waaye ñi nga xam ne mooy ñii nga xam ne ñoo tàmbali di fi nekk fi ba léegi ñoom liñ fi taxawal képp ku ñëw ànd ak ñoom ci lu jub rek ngay nekk danañ leen noppal yéen kilifa yi wante danañ noppal ñi nga xam ne tamit toujours dañuy garder sécurité nit ngir mu nekk ci jàmm. L'avete dimostrato qui a Pontevico, quello lì che avete fatto, perché non è che siamo soltanto qua per i nostri propri interessi, siamo qui per contribuire in questa città in cui viviamo, ormai che come sappiamo siamo tutti italiani, bambini tutti nati qua, siamo qua per portare il nostro contributo, magari lui parlava di solito con la comunità senegalese in cui in cosa magari che sarà bene per la città, che magari non faranno magari disturbo con le forze d'ordine, anche l'amministrazione comunale. Comme ci wàllu diine tamit ni ko gàtt junjee léegi gis nañu kilifa bi ñu demoon barki démb loolu liñ ci jublu mooy ñun toujours dañu wax ne diine nekkul loo xam ne dafa ñëw pour di sonal nit dafa ñëw nekk ngir defar nit ba li mu diine mooy rek comportement doxin bu baax lépp loo xam ne lu jubadi la doo ko def lépp loo xam ne lu jub la nga di ko def loolu moo indi diine moo tax diine yi ñëw yëpp muy chrétianisme wala socialisme wala musulman yi amul benn ci seen téere yooyu mu tawraat yi ak l'évangile yi ak alxuraan amul dara lu ci ñëw loo xam ne kenn moo ko indi muy yàlla te yàlla mënul wax fee lay wax leneen kon diine lépp lu ci nekk rek mooy jàmm ak nit ñi duggante xamante kon tamit loolu dafa mel ne am ci ni ngeen gisee ni ñu gisee ci dëkk bi ak ci réew mi loolu am na rôle bu am solo bu ci am ndax danañ dox fu bare waaye li ñu gisee ci ubbeeku fii ak ci wàllu yërmande bi dafa mel ne fii bari na fi am na fi solo loolu. Ha detto, come l'ha detto prima fosse indagato, come che siamo andati a trovare il vescovo per la religione, ha detto che la religione non è altro che un comportamento, e ha detto che tutte le religioni vengono da Dio, e che tutti i libri sacri, Corano, la Bibbia, tutti vengono da Dio e parlano la stessa cosa. Se tutti vengono da Dio, quindi parlano la stessa cosa. La religione non è soltanto che per il comportamento che deve avere la persona, che lui gira in tutto il mondo, ma quello che ha visto qua in Italia non l'ha visto da nessuna parte, ha visto la pietà, l'apertura per l'accoglienza.
moo tax lépp loo xam ne am na ñu ko mbubboo ci diine di ci indi lu jëm ci violence kooku nekkul diine wante dafa nekk yëf personnel te loolu ci àdduna bi ci groupe société bu nekk am na ñoo xam ne seen yëfi bopp lañ yor ba noppi dugal ko ci biir société bu mel na ci société bi la bokk te fekk bokkul foofu. Per quello che si vedete anche nel mondo, uno che usa la religione per la violenza, quello non è una religione, sono delle cose personali che la gente usano per loro proprio personale, ma nelle religioni non c'è nessuna violenza. kon nag ngir bañ a guddal lool li ci desit mooy suñu bëggoon nañu ak consul général moo fi nekkal état Sénégal wante suñu sañoon tamit di gën a duggante ci réew ma ndax Sénégal ubbeeku na bu baax te ñi fa nekk muy gouvernement bi fa nekk soxla nañu ay nit jàppante bu baax ci jariñante kenn ku nekk am fa njariñ bu ko defee nag comme fel na fi ñun suñu dëkk la ñu itam suñu sañoon ñu am dara lu ñu leen mën a apporter loo xam ne ci suñu dëkk lañ koy defee. Si richiama anche per una collaborazione per il continuo, visto che c'è anche il console generale che rappresenta il governo del Senegal, che il Senegal è un paese molto aperto. Nonostante questo incontro, gli piacerebbe molto avere magari delle collaborazioni anche tra i paesi, che come noi diciamo, questo giorno come altro giorno è uno ponte tra l'Italia e il Senegal. Quindi sarebbe molto bene avere anche delle collaborazioni più cordiali per interessi comuni. rawatina nag ci affaire jàng éducation ak formation loolu yëpp lu am solo la loo xam ne dina tax sunu njaboot gi nekk fii ak seen njaboot gi mën a gën a collaborer ci wàllu culture ci wàllu éducation ba nga xam ne duggante bi ndax diggante tamit li koy gën a defar dëgg-dëgg mooy déggante te loolu tamit bëgg nañ ñu taxaw ci bu baax ba am ci gën a yombal loolu nag suñu conseil bi mi ngi fi defe naa dana waxoon na dana ñëwaatal bopp ndax ku bees la fi ne ko moom itam ñu ngi koy ndokkeel yëg nañ ne ku bees la bu ko defee loolu dana gën a rafetal diggante bi. Ha detto soprattutto sull'istruzione e la formazione, perché sono delle cose molto importanti che si permette anche, visto che ci sono qua anche i nostri figli, i figli italiani, che ci sarà anche tramite questa formazione e istruzione ci saranno più collaborazione per il futuro. Comunque visto che c'è anche qua il console generale, che anche lui è qui da poco, da 2 mesi, che verrà proprio lui per qualcosa del genere. Ti dico che è benvenuto, visto che anche lei è anche qui da poco. bañ a guddal lool ñu ngi leen di sant encore ci jotaay bi ak ci temps bi ñu jël di ñaan yàlla mu def fi jàmm di ko ñaanal yàlla moom itam mu am ndam bu baax ci mandat bi nga xam ne moom la nekk ak njabootam ak ñoom sa conseil bi yëpp conseil yi. Per non allungare, vi ringraziamo, vi chiediamo scusa anche per il tempo che abbiamo rubato e ti auguro una buona continuazione per quello che hai addosso per i cittadini, per lei e a tutto il consigliere comunale. Jërëjëf Serigne bi, grazie alla sua eminenza Serigne Mamor Murtada. Quindi con questo permesso, prima di cedere la parola al primo cittadino di Pontevico, signora Luca Bosio, mi premeva precisare alcune cose. Serigne B faceva riferimento al fatto che la religione, essendo opera divina, non può sbagliare. Tutte le religioni rivelate hanno come missione, come meta di orientare le persone sulla rete via, però purtroppo è sempre soggetto a strumentalizzazione per difendere gli interessi personali. Quindi ciò che vedete, che la violenza non è proprio opera di religione, perché la religione è opera divina. Ha anche accennato una cosa importantissima, è che la nostra permanenza, la permanenza dei concittadini senegalesi sul territorio italiano non è soltanto per un motivo economico, non dobbiamo venire a arricchirsi e riempirsi le tasche, no, e dobbiamo portare il nostro contributo allo sviluppo di questo paese che ci accoglie, quindi siamo anche noi attori allo sviluppare questo paese. Finirei per i ringraziamenti che proprio
rivolto al governo italiano per aver stanziato un sacco di soldi per ammodernare, rinnovare la nostra sede, cioè non ha mai visto da nessuna parte, quindi è un ringraziamento perché il Paese ha bisogno di soldi, se stanziano questi fondi per proprio ammodernare la nostra sede è un dovuto ringraziamento in nome di tutta la comunità senegalese, in nome suo, e ha finito per dire che l'integrazione comincia dalla comprensione. Lui essendo proprio avendo in mano una struttura che si occupa di educazione e di formazione, pensa che il miglior regalo che si può fare a un paese è l'educazione e la formazione, quindi l'integrazione va bene, ma comincia soprattutto dalla comprensione. Ringrazio anche il sindaco nuovamente insediato, è sindaco da meno di un anno, il 27 luglio precisamente, gli auguro un buon di continuare il suo impegno, proprio di avere la pace e il successo in tutto quanto. Su questo cedo la parola al sindaco di Pontevico, signor Luca Bosio. Grazie a tutti, grazie prima di tutto a Sua Eminenza. maa ngi nuyu ñëpp rawatina ji ci jiital seen kilifa gi. E per assicurarla, per noi è un onore, un piacere dedicare parte del nostro tempo, la domenica è il giorno di riposo per noi, però è con grande piacere che dedichiamo del tempo per accogliervi e incontrarvi oggi. maa ngi dalal sa xel ni kat ñëw gi ñu la tey ñu dalal ci dimanche ñun dañ ciy kontaan lool ndax dañuy am mbégte jël suñ temps jox leen ko ngir waxtaan yow, kon nañ ci dalal sa xel ni du dérangement ay mbégte lañ ci am. Grazie al Console Generale, grazie all'ex sindaco Faustino Gatta e grazie per gli auguri che ci ha fatto, per il compito che ci aspetta. Ak li nga xam ne moo ñuy xaar. Grazie a tutte le autorità religiose, civili e militari che sono qui oggi. maa ngi sant kilifa yi fi nekk, moo xam muy kilifa diine wala kilifa armée wala kilifa gu fi man di nekk, maa ngi lay nuyu di la sant. Per noi è, come avete capito, la prima volta che abbiamo l'occasione di incontrarvi in questa data, l'8 giugno, che è una data per voi importante. Tey nag man yàlla def na muy sama première fois ma daje ak yéen ci bis bi nga xam ne bis bu am solo ci yéen muy 8 juin. Abbiamo cercato di manifestare l'importanza che vogliamo dare a questo incontro, coinvolgendo la maggior parte degli assessori e consiglieri che compongono l'amministrazione comunale. Ngir wan la ne bis bi ñor nañu lool, daje bi ñor nañu, fexe nañu ba ñi ko war a bokkal ñëpp muy maanaam muy conseil municipal bi ak assesseurs yi ñoom ñëpp fexe ba ñu teewe ko ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yor sécurité bi. Parto impostando il mio discorso su due livelli, un livello più alto che prende spunto dalle parole che avete detto voi. maa ngi tàmbali sama wax jëmale ko ci ñaari tomb bu njëkk bi nag maa ngi koy sukkandikoo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Che sono delle parole che si incontrano e si sposano con l'insegnamento religioso che abbiamo noi come cristiani. mu ne li nga wax dafay daal di ànd rafet lool ak ñun ñi nga xam ne ay chrétiens yi valeurs yi ñu jàngal ak la ngay andi dafay daal di doon ànd méngoo lool. La solidarietà, la ricerca della pace, jàppalante wut jàmm, la carità e l'amore verso il prossimo sono di dimbalante, di bëgg sa morom, degli ideali e degli insegnamenti che scopriamo essere identici ay valeur la yoo xam ne nii gis nañ bi ñu leen dégloo xam nañ ñun ñëpp ñoo ko bokk con voi, quindi questo è una testimonianza anche che purtroppo molte volte l'ignoranza non permette il dialogo fra i popoli. nee na lii lu am solo loo xam ne nii malheureusement léeg-léeg ñàkk xam ak ignorance dana tax ba maam nit ki du ko mën a jëriñoo. Contrapponendo a volte, molte volte, anche gli aspetti religiosi nga xam ne dafay indi lu bari nga xam ne mooy aspect jëm ci diine, che come vediamo poi hanno più aspetti in comune che aspetti di differenza. nee na kon li nga xam ne moo ñuy dajale moo ëpp fuuf li ñuy sorele. Mi ha colpito molto anche scoprire che uno dei motti della vostra religione è preghiera e lavoro. am naa mbégte lool ci gis ne découvrir ne que seen diine kenoom mooy liggéey ak jaamu yàlla. Come saprete, uno dei santi più importanti della Chiesa italiana, San Benedetto, il motto è ora et labora, cioè è la stessa cosa, prega e lavora. bu ñu demee ci diine chrétien am na borom xam-xam bu mag bu ñu wax San Benedetto ne ne kàddu yooyu moom la yëkkati mooy liggéey ak jaamu yàlla. Quindi è proprio su questi concetti che ci uniscono e ci accomunano che noi, e qui scendo su un livello più basso del nostro confronto, noi come amministrazione comunale
intendiamo confrontarci e relazionarci con voi. nee na kon ñun kat suñu jëflante ak yéen suñu demlante ak yéen dañ koy teg kon sukkandiku ci loolu nga xam ne dañ koo bokkale muy valeur yu am solo yoo xam ñoo bokkale muy liggéey ak jaamu yàlla kon lépp loo ñuy def rek foofu dañu koy sukkandikoo. La vostra presenza in Pontevico è qui, siete qui ormai da 26 anni. nee na ñëw bi ngeen fi ñu am na solo daanaka maanaam ñaar fukk ak juróom-benn ngeen nii fi ñu fi ñëw. E è inutile negarlo che specialmente i primi anni sono stati anni in cui Pontevico, che è un paese dedito all'accoglienza e all'ospitalità, non ha saputo esprimere questi sentimenti. nee na mënuñoo weddi ni kat ci at yu njëkk yi xëy na comme Pontevico day dëkk bu ndaw te ubbiku ñu noonu mënuñoo maanaam weddi ni kat ci njaalbeen gi xaw na nekkinu xaw naa tuuti am xaw a sooxantal. Non sto parlando ovviamente di tutta la popolazione, ma nee na waxuma una ñëpp minima nag parte della popolazione. waaye lenn lu ndaw ci ñoom population bi. Per questo motivo vi chiedo scusa nee na loolu maa ngi la ci jégalu bu baax a nome di tutti noi ci sama tur ak turu mbooloo mi mandal. in passato o magari anche recentemente nee o na in loo xam ne am na futuro, ci li jàll wala loo xam ne bu yàggul dara am. potranno esserci dei momenti di disaccordo o nee di na mën naa am jamono yoo xam ne incomprensione du ñu juboo wala du ñu ñàkk déggante. che sono dovuti solamente alla non conoscenza fra noi e voi. nee na li koy waral nag mooy ñàkk xamante gi rek ak ñàkk du mas ñàkk compréhension bi rek moo koy waral yooyu. Dovremmo lavorare su questo aspetto, cioè il fatto di conoscerci meglio gli uni con gli altri. nee na loolu nag ci la ñu war a teg suñu tànk liggéey ci mooy kenn ku ne ci ñun fexe ba xam moroomam. Per questo l'8 giugno potrebbe essere effettivamente anche una data da condividere in maniera più aperta con la popolazione. nee na loolu nag pontevicense. occasion ba dëgg-dëgg mooy 8 juin muy bis boo xam ne dañ koy bokk ak ñi fi ne ñëpp ñu xam ne lii kat suñu bisu bopp la ñoo ko bokk. Non sarà facile, però quantomeno ci proveremo. nee na du yomb nag waaye nag ñu nañu jéem rek. Ok, e vi ringrazio, oltre a scusarmi, vi ringrazio perché voi avete fatto di tutto per inserirvi nella maniera più delicata e corretta a Pontevico. nee na sant na leen bu baax ndax kenn ku nekk ci ñi fi dëkk fexe nañu nu mu gënee ak na mu gën a jàppandee nu fexe ba intégré seen bopp ci dëkk bi. Nel rispetto delle leggi locali e delle leggi nazionali. fexe ba teg sa tànk maanaam respecté li nga xam ne mooy luwaay dëkk bii fii ñu nekk ak luwaay réew mi. E noi ci auguriamo che questo dialogo possa continuare e senz'altro migliorare. nee na ñun ñoo ngi ñaan kon waxtaan wi continuer waaye dem ba amélioré wu. Sappiamo che siete coinvolti anche a livello locale e intervenite anche a sostegno di iniziative che fa l'amministrazione comunale. nee na gis nañ ni wax nga ci li nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne administration communale dindi na ko. E anche per questo vi ringrazio nuovamente. nee na loolu maa ngi la ci sant bu baax a baax. E auguro a tutti voi un buon proseguimento e maa ngi leen di una buona ñaanal feetu jàmm giornata. ak bisu jàmm. E vi porgo ancora tutti i saluti dell'amministrazione. Grazie per la vostra presenza. nee na mi ngi kon di yeesalaat am nuyoo mi jëm ci administration bi di leen sant bu baax di leen gërëm. Lasciami dire ancora due parole. nee na nga may ko fa ñaari kàddu. Dico, ñaanal ko ha detto che chiede il permesso al sindaco. nee na bàyyi cër bi ñi nga xam ne ñoo ko mag. volevo solo rivolgere al sindaco che queste problematiche non le conosce solo da quest'anno, nee na day wax sindaco bi ni problème yooyu du ne di ren rek lañ ko xam. ma già prima come consigliere comunale ha sempre aiutato questo rapporto. nee na moom en tant que conseil municipal daf daan dimbali bu baax a baax liggéey boobu. Per esempio, quando sono venuto in visita la Presidente della Repubblica mi ha dato una lettera per accompagnare questa mia operazione. nee na bi ma demee ci président ñu war décoration bi jox na ma lettre boo xam ne moom lay indaali fii. Dopo si vuole anche cercare di ampliare un po' la festa dell'8 giugno, dare un abbraccio. nee na bu fekkee sax moom nag disponible na pour gën a yaatal fête bi dama koy topp kontaan ci. E noi finora non sono riuscito, ecco, colpa nostra evidentemente. stavo dicendo che se. Colpa nostra se non siamo riusciti a far intervenire un po' anche la popolazione. nee na nag léegi ñoom loolu seen faute la bu fekkee demuñu ba di ñëpp bokk ci niñ ci war a bokk na ñoom seen faute la kon nañ xoolaat seen bopp. Se hai tempo oggi vieni anche solo. nee na ko boo amee jot tey na nga ñëw bi fële ci Montichiari Fiera. ok xaaral sëñ bi dafa am lu mu waroon doon rek un messaggio scusate. waaw xanaa rek liñ ciy dolli tuuti rek mooy lu ci bari day doon nekk loo xam ne ñàkk xam lay doon ndax
xëy na ñoom sax lu ci bari teew gi ñàkk xam la woon te loolu tamit nit ki am na sañ-sañu lu mu xamul bala mu ciy dugg fokk mu xam ko bu baax loolu mooy nit noonu la war def waaye boo xamee tamit gis ne lii war nga caa mën a dugal sa bopp nga xam kooku tamit ci beneen niveau nit la bokk. Ha detto che si sa che capisco bene che tante cose ha dovuto anche all'ignoranza e questo è un cosa normale, è un cosa anche di altissimo livello, sia la persona riconosce questo, anche capire che questo devo anche integrarmi è anche un livello anche più alto. Loolu tax su alxuraan def ñu digal ne yàlla moo ko wax mu ne da ngeen a war a duggante pour ngeen xamante. Il Sacro Corano ci ha insegnato che dovete magari collaborarsi tra uno tra l'altro per conoscersi meglio. ñàkk xamante boobu nag mooy indi ku ne di xalaat sa moroom loo xam ne mën na bañ a jub loolu mën na dem ba xalaat te loo xam ne sax ak mbañeel da ciy duggante wala ak mereyante te du ngeen xam lan moo ko indi. Adesso che l'ignoranza che porta le persone a magari pensando magari cosa negativa dell'altro, tutto questo è dovuto anche all'ignoranza. Wante li ñu gis mooy lépp lu ñu gis ne xam ngeen ko ci ñun da ngeen xam ngeen loo xam ne sax ñun xam nañ ne loolu téye ngeen ko te mënoon ngeen ko bañ a téye parce que xam nañ ko bu baax waaye te kon loolu lépp dafay firndeel ne loolu mooy humanisme loolu def ci bokk ci nit ki mën a téye dara toléré loo xam ne bala la tax wonewu ko dafa bëgg xam lan moo tax mu réere loolu. Ha detto che di sicuro avete qualcosa che sapete di noi che non l'avete detto, magari che l'avete tenuto questo per non dire, ma questo vuol dire umanità, sapere una cosa magari cerca di sorpassarlo anche se di tenere solo per. Li ci desit mooy ñu ngi ñaan suñu communauté bi fii ndax ginnaaw am na fi ñoo xam ne jox ngeen leen ñu am sañ-sañu dëkk fi ñu ngi leen di ñaan ñoom itamit lépp luñ fiy def ci wàllu ay élection ci wàllu lu mën di doon ñu participer ci ngir wane ne ñoom itamit bëgg nañoo ànd ak yéen ci li ngeen di def kon ñu ngi koy danañ ko wax communauté bi dañ leen ko wax ci ndaje bi ñuy def waaye dañ leen ko wax ci seen kanam ngir xam ne loolu tamit bokk na ci liy tax ñu xam ne ñu foog ñu participer ci seen ci développement. Vi lo dice davanti a voi, lo dirà anche alla comunità oggi pomeriggio di partecipare attivamente alle iniziative che fanno qui in comune, di essere dei cittadini attivi. Loolu tamit dafa bokk ci nit ki bu la ubbilee boppam war nga mën a dugg yow itam kon ñu ngi leen koy ñaan danañ ko waxtaanee ak ñoom ci biir fële di ñaan rek yàlla def fi jàmm. defal leen ko def ko ci réew mi parce que tamit ñu ngi rappelé waat bu baax fàttali ko bu baax ci li nga xam ne moom lañ ñu defal fii ci barab bi lu bari ci xaalis bu bari lañ fi defal ko communauté bi loolu lépp ñu ngi leen ci sant te ñoom ñi rek lañ ko defal noog ñoom a ko bokk. Ha detto che di ringraziare perché chiama ancora la comunità, perché se la persona ti ha aperte le porte devi entrare, non devi anche rimanere fuori, richiamare anche la comunità di integrarsi ancora meglio. Vi porto anche il saluto che la pace sia tutto con i cittadini di Pontevico, ringrazio ancora perché l'Estato quello che ha fatto qua nel nostro centro l'ha fatto anche per tutti i cittadini di Pontevico. xanaa rek di leen invité ñoom itam au moins ñu ñëw xool Sénégal xam naa conseil bi mi ngi fi loolu bu ngeen ko xëy na danañ ci mën a kii ñun daal pare nañu pour ak suñu kii bi moom itam ni mu ko waxee rek ñoo àndoon bi ñuy dem foofu ci présidence nga xam ne moom itam diggante bu gàtt rek parce que xamoon nañ bu baax taxawaay bi nga xam ne moo lu porte bi taxaw ci communauté bi. Adesso che le sue porte sono aperte, vi invita a venire a trovarci anche in Senegal per fare una collaborazione ancora molto più lontana di questo. Come l'ha detto, è andato con Fausto insieme, quando ha ricevuto del presidente del Senegal erano insieme. Comunque a lui le sue porte sono aperte, quando siete pronti a venire in Senegal siete i benvenuti. Grazie. Grazie. Signor Sindaco, Serigne ha lanciato un appello ai cittadini senegalesi che hanno acquistato la cittadinanza senegalese di andare a compiere il suo dovere di cittadino perché domani e oggi sono le elezioni, perché devono anche dare il loro parere. Grazie mille per l'accoglienza e per questa bella cerimonia, vi ringrazio di avermi scelto, questa umile persona, per fare da maestro di cerimonia, grazie mille e all'anno prossimo inshallah. Prendiamo le foto.
يوم العشر بعد القرب رباه من يتلو كتاب الله يخلد البشر بلا تنائي رباح من يتلو كتاب الله يخلد البشر بلا تنائي بعد لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له سعادة أن ابن عبد الله سوسياده كرم منزل الكتاب أبدا يقوده لمن بيتعبد إلى الذي حاز الكتاب ينجسب نفع به يكون غير مكتسب لمن له كتاب ما لا ينفد كما له خير المناه تخفد إلى سوى القاري ينحو الكدر كما له خير العطا يبتدر عليك يا مختار باتحادي في كل ساعة على الرشاد ولا سم التقوى ورم تعلما ولا تكاشر لعبا فتنضم واصبر على البلاء والتقدد ودم على سكوت والتجلد إن تجتهد في العلم وقت الصغار تنال مقاصدك وقت الكبر ولا ستحتوي الأقي مسايا ما لم تدم شبرا على الرصايا wala satahtawi al-aqi masaya. jërëjëf kon sëñ Ablaye ni ñu ko àndee démb ba léegi rek ci bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha muy 26e édition fii ci Touba Pontevico ci Brescia comme ni ma la ko waxee rek tey ñu ngi fii ci commune Pontevico ki nga xam ne mooy maire bi di Luca Bosio dalal sëñ Mamour Moutalla ak délégation sénégalaise bi ak conseil général bu Milan Sénégal Djibril Fofana ñu weccante ay kaddu Baye Mbaye lan la ñu mën a jàngate ci kaddu yu am solo yi nga xam ne kii nga xam dama koy wax comme il me plaît à l'appeler l'ambassadeur infatigable de l'islam le défenseur des immigrés Serigne Mamour ibn Cheikh Mouhamadoul Moutalla góor yàlla. jërëjëf Cheikh maanaam bi ñu duggee ci salle bi sama xel dafa def ci discours bi fi Serigne Mamour Mbacké def te mooy 2004 bi fi góor yàlla mujjee. bisu talaata la woon doon le 8 juin Abdoul Malal Diop moo doon le ministre des Sénégalais de l'extérieur ci nguuru Ablaye Wade moom la Ablaye Wade yebaloon dañoo ñëw ci ndekete moom guddi gi yëpp bind na discours bu toll ni ak basang en arabe bi ñu ñëwee au lieu mu wax làkk officiel yu mais discours ba da ko lire en arabe fii ci commune bi ci commune bi fii bi mu paree sëñ Mor Diok tontu ko ci arab te bindul nu mu tuddati keroog damaa jooy ni ko Mbàkke boo ko tontul woon ci arab kon du nu génn fii la nuy faatu wallahi tey jii Sidi Ndiaye yëkkati xasida goo xamante ni bii sama yaram yi da doon deg-degi inni uxaatibu nasara turra déggate ba ko maamam di wax fi ardihim booba sëñ Mourtada na ko la waajalal ci yow lay jaar kat kan moo taxaw tey di waxanteeg nasaraan yi ku dul moom kon Cheikh sëñ Mamour ku jar a ñaanal la barke Serigne Touba Mbacké mi ngi jëf-jëf yoo xamante ni bii ku jar a ñaanal la Sindako bu bees bi tam muy maire bu bees bi xam naa ni maa ngi ñaax sunu mbokki sénégalais yi ñu collaborer ak moom ndax ku disponible la ndax man maire bu nekk gis naa ko fi mais à part gàtta mi nga xamante ni moo joxe woon bis bi kii daal bu gaa yi diisoog moom ndax yow bi nga xëyee avant cérémonie bi yow la njëkk a gis di la laaj ni la man dama mus sax nan la ñuy defee cérémonie bi yow yaa ko expliqué ndax fekk nga ko ba tàyyi kon dañuy delloo njukkal sénégalais yi nekk fii ndax seen kër gi ni ñu ko yeesale jamia bi sëñ Mamour wax na ko démb bu fekkonte ni seen comportement demee na neneen kon loolu du mën a nekk waaye fi ñu toll intégré nañu leen bokk nañu te loolu yëpp suñ fi nekkoon di def lu dul noona waaye nag mënuñu ko ndax góor yàlla moo leen maanaam moo leen liggéey loo daal
loolu mu daan wax ni ku ànd ak man ci liggéey bi bu ëllëgee di nga xam ne àndoon nga ko doon liggéeyal yàlla kon ñoom war nañoo sant yàlla kon daal ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaanal sëñ Mamor mu yàgg fi lool te wér ñun nu yàgg ci gannaawam ndax moom boo ko ñaanalee yàlla na nga fi yàgg danaan boole leen ci seen bopp ndax man dong bu ma fi yàggee du jariñ dara ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf jërëjëf Baye Mbaye maa ngi àndoon ak Serigne Abdoulaye Seye Touba Vision Serigne Khadim Seck Alaaji Cheikh Mbacke Mboup Diolu Khadimul Moustapha depuis Pontevico incha allah rabbi ñu ngi leen jox rendez-vous ci kanam tuuti ca Fiera Brescia incha allah Serigne bi war a daje ak Fiera Montechiari Brescia rek laay wax Fiera di Montechiari incha allah ci kanam tuuti Serigne bi war a daje ak communauté sénégalaise bi yàlla nañu tàmbale bismillahir rahmanir rahim jeex alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne Touba Vision la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.